afa xukma aljahiliyati yabguun wa man axsanu min allahi xukman li qawmin yuqinuun. wax leen yéen ñëpp alhamdulillah. dañoo tàmm nag di wax naan nit day maandu wala nit day rafet njort. d'accord, diine la, waaye lan mooy maandu? est-ce que gis safaan la? est-ce que gis lu dut noonu noppi ci la? est-ce que loolu mooy maandu? wax leen yéen ñëpp alhamdulillah. yàlla ne du ñu gëm lu dut ne dañ laa atteloo ci seeni mbir, te tamit du ñu gëm lu dut ne dañoo gërëmloo sa atte. lépp loo atte ñu gërëm ko. yenentu boobu noonu yàlla wax ñu ne du ñu gëm lu dut mu atte ñu, moom moo ñu wax ne man tashabaha bi qawmin fa huwa minhum. képp kuy ndirulu xeet dangaa bokk ci ñun. kuy ndurulu naankatu sàngara, kuy ndurulu fecckat yi fecckat nga, kuy ndurulu góor jigéen yi góor jigéen nga, kuy ndurulu politiciens yi politicien nga. lépp looy ndurulu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu xamal ne loolu nga bokk. wax leen yéen ñëpp alhamdulillah. yenent bi nag sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee wax na dara ba pare tamit mu digal ñu nañ ko jottali, mbindeef mënut tax ñu noppi, te mbindeef warut tax tamit ñu noppi. wax leen yéen ñëpp alhamdulillah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na. alhamdulillahi walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dawi lfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. ya himmata alcheikh uxduri lana fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bidafari. qina alcadaaba wajud kun daafican abada shara alnufuusi kada shara alladi xasada. ونجي يا ربنا لنا الهوى والطغى في ذلك المحضر ولتعطنا الرشدا. أدعوك بالشعر ذي مستفعل فعل فضلا وتوفيق قول وابسط المددا. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit ñi yéen ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu, ñu ngi leen di nuyu di am kontante janoowaat ak yéen beneen yoon ginnaaw absence bu xaw a gudd tuuti. ñu soxla woon ko ci suñu bopp. ñoo ngi sant yàlla di ñëwaat ak yéen ci benn seetlu, benn jàngat boo xamante ni situation la boo xam ne Sénégal mu ngi ciy dund jamono bi, muy ay ñaawteef, ay dellute ginnaaw ci ay jikko. waaye dafa mel ni li ci gën a yéeme mooy dañoo bëgg a tëj làmmiñu ñi ci war a wax. te islaam dafa ñëw reñe biir Sénégal, fekk fi ay jikko yu rafet ànd ak moom, fekk fi ay jikko yu safaanoo mu dàkk leen. aaya bi ñu ubbee yàlla tabaraka wa taala moom mooy wax ci alquran mu ni afa xukma aljahiliyati yabguun wa man axsanu min allahi xukman li qawmin yuqinuun. mu ne est-ce que atte ak gis-gisu ñi réer ñi nga xamante ni dañ doon dund lu jiitu diine mooy ceddo gi, ndax moom ngeen di topp? mu ne kan moo gën a rafet atte yàlla ñeel population boo xamante ni ñu conscient lañ, ñu yeewu leen. kon dañuy wax ne naam Sénégal atteb yàlla ak gis-gisu yàlla la ñu choisir ci leneen lu dul loolu. dañoo tàmm nag di wax naan nit day maandu wala nit day rafet njort. d'accord, diine la, waaye lan mooy maandu? est-ce que gis safaan la? est-ce que gis lu dul noonu noppi ci la? est-ce que loolu mooy maandu? déedéet, loolu naafeq la tudd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na assaakitu an ilxaqi cheytaanun axras. mu ne képp ku gis lu dut noonu, mooy naka su dut noonu, gis ay nar lu dut dëgg, nga noppi ci sa gémmiñ, mu ne kooku seytaane la bu luu, maanaam bu muuma, bu munoon wax rek day wax, waaye iblis la. yàlla nañ ci yàlla musal. kon dafa war ci jullit bu gisee lu baax mu encouragé ko, bu gisee naka su dut noonu mu fexe nu mu fi jógee. yàlla wax na jullit ne leen, mu ne leen kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bilmaarufi wa tanhawna anil munkar. yéen jullit ñi yéen a gën ci xeet yi. ñu mel ni dañ kaa laaj wala dafa xam ne dañ ko nar a laaj lan moo tax. mu ne ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar. da ngeen di digle lu baax di tere lu bon. kon fii ak jullit ñi ñoo ngi ci lii rek, ñoom ñoo gën ci xeet yi, waaye buñ ko bàyyee rek ñoo yées ci xeet yi. mooy lan? mooy di digle lu baax tey tere lu bon. yenent bi nag sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee wax na dara ba pare tamit mu digal ñu nañ ko jottali, mbindeef mënut tax ñu noppi, te mbindeef warut tax tamit ñu noppi. yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ne man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi wa man lam yastati' fa bi lisaanihi wa man lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika ad'afu al-iman. yenent bi ne képp ku gis ci yéen ñaawteef
na ko dindi ci loxoom, bu fekkee mënu ko na ko wax ci làmmiñam, bu fekkee mënu ko naka nakarlu ci xolam. yenentu boobu tamit sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ñu wax ci alquran, yàlla dafa waat, dafa giñ mu ne falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum thumma laa yajiduu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. yàlla ne maa ngi giiñ ne wallahi duñu gëm, nit ñi duñu gëm, laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka lu dut ne dañ laa atte woo ci seeni mbir. bu amee mbir mu taxaw ne cot ñu ne jàng, duñ ko delloo ci sàmba, duñ ko delloo ci demba, duñ ko delloo ci occidentaux yi, duñ ko delloo ci ay droit de l'homme, déedéet dañ koy delloo ci alquran ak sunna. yàlla ne duñu gëm lu dut ne dañ laa atteloo ci seeni mbir, te tamit duñu gëm lu dut ne dañoo gërëmloo sa atte, lépp loo atte ñu gërëm ko. yenentu boobu noonu yàlla wax ñu ne duñu gëm lu dut mu atte ñu, moom moo ñu wax ne man tashabaha bi qawmin fa huwa minhum. képp kuy ndirulu xeet dangaa bokk ci ñoom. kuy ndirulu naankatu sàngare naankatu sàngara, kuy ndirulu fecckat yi fecckat nga, kuy ndirulu góor jigéen yi góor jigéen nga, kuy ndirulu politiciens yi politicien nga. lépp looy ndirulu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu xamal ne loolu nga bokk. léegi nag kenn mënul tere nit ñi bu ñu gisee loo xamante ni lislaam moo ko wax ñu wax ko, lislaam moo leen ko waxloo ñu waxloon ko. loolu moom fii ba àdduna bi di tukki dana am nit ñoo xamante ni bu ñu doon jël paaka di ko teg ci seen put yi sax du tee bu ñu gisee safaan dañuy taxaw ne lii safaan la, buñ ko mënee dindi ci seen loxo dañ koy dindi ci seen loxo. yàlla wax na ci alquran ci surat nisa verset 60 mu ne alam tara ila alladina yazcumuuna annahum aamanu bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik yuriduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti wa qad umiruu an yakfuruu bih wa yuridu sheytaanu an yudillahum dalalan baida. yàlla ne est-ce que yaa ngi gis ñi nga xamante ni ñoo ngi woote woo ne ay jullit lañ. loolu aaya bi dafa mel sénégalais yi ñoo ko moom. ñoo ngi woote woo dogu nañ ne ay jullit lañ, waaye ñoom à chaque fois bu ñuy repéré wu ñu ngi repéré wu ci leneen lu dul yàlla, ñu ngi repéré wu ci leneen lu dul alquran, di protéger ay nit wala di layal ay nit ñoo xamante ne dañoo safaanoo alquran. yàlla ne cheytaane moom moo namm jax-jaxal seen xol mënul bëgg dara ba pare bëgg safaan wa, mënut nekk. maanaam nga bëgg dara fekk li nga bëgg daa am lu mu bañ, yow nga bëgg loolu la même chose, sa xol bi xolu naafeq la, mooy farul fii farul fee. waaye xol bu ne dafa bëgg yàlla day bëgg digle yàlla yi di bàyyi di moytu tamit tere yàlla yi. yàlla wax na ci alquran ne wa man lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika humul kafirun wa man lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika humul zalimun wa man lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika humul fasiqun. ñett yi yépp alquran la. yàlla ne képp koo xamante ni doo atte woo li yàlla atte, maanaam su ma indee sama atte danga ko fiy wàcc defi leneen, mu ne xamal ne yow yéeféer nga, yàlla na ci yàlla musal. feneen mu ne tooñkat nga, feneen mu ne tamit faasiq nga. faasiq mooy ku wàcc topp. yàlla waxaat ba tey ci alquran surat 4 nisa mu ne wa ida qila lahum taalaw ila ma anzala allahu wa ila rasul raayta almunafiqina yasudduuna anka sududa. yàlla ne jullit ñi wala nit ñi bokk, yàlla ne nit ñi saa yoo leen woowee ci li nga xamante ni yàlla moo ko wàcce ak yenentam, mu ne da ngay gis naafeq yi di la wax naan c'est-à-dire, maanaam di du mooyu wax yooyu, di ko utal ay lay ci seen logique bopp. yàlla ñi naafeq la leen tuddee. dafa ne raaytal munafiqina yasudduuna anka sududa. alquran la surat 4 verset 6. kon nañuy bàyyi xel bu baax saa yu yàlla waxee rek ñu ne sami'na wa ata'na, mooy dégg nañ topp nañu. te diine boobu noonu moo ñu xamal ne képp kuy nduróole sa bopp ci benn kuréel ca ñooñu noonu nga bokk. yàlla ba tey wax na ci alquran mu ne wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyaratu min amrihim. mu ne warul ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen su yàlla ak yeneen tam dogalee dara wala atte dara ñoom ñi ciy am choix de vie wala choix de vision amuñ ko ci. dañuy wax rek ne dégg nañ te topp nañ. léegi nag ñaari mbir rek fi am, mooy xizbullah ak xizbu shaytaan. nit ki même buñ lay nax yow waroo nax sa bopp, da ngay dogu rek ne man dama ànd ak mbooloowu yàlla bi, lu yàlla xaraamal ma xaraamal ko, lu yàlla ne daf koy xalak ma sori ko, lu yàlla daganal ma daganal ko, paa may nekk di ko wëlbati salon ni ma ko bëggee. kon nañu bàyyi xel, maandu du wut ne gis nit ki nekk ci naka sudut noonu nga ni doo ko wax, loolu du maandu. loolu laa wax ci jikkoy naafeq la,
te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko tere. yàlla nañ ci yàlla musal bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. yàlla delloowaat jikko yu rafet yi may ñu doon ay jullit yoo xam ne yu muy ndamoo la ci kaw ay jaamam bi jaahi rasulillah. in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.